أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki daaray Ruuxul Quds Saint-Esprit ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàccuwaayam di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaaraat yooyu Cheikh Moustapha Faye di ko teg ci loxam da ko wax ni mu jàllale ñu ko ci mbooleem ñu nekk ci barab bi di nuyu mbooleem koo xam ne rek kàddu gi yëpp dina àgg ci yow. seen mbokk Seydina Alioune Bari moo dikkaat ak yéen ci waxtaan yi ci baaxoo di amal alarba bu jot comme niñ ko defee ci alarba bi weesu nga xam ne ñu ngi doon waxtaanee lii nga xam ne moom la ñuy wax an nikaax muy wàllum sëy, waaye ñu tàmbali woon suñu waxtaan ci waxtaanee nikaaxul jaahiliya. nikaaxul jaahiliya bi ñu ko waxee mooy sëy yi nga xam ne di jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom di ko yónni di ko jox shariatul islaamiya, sëy yooyu ñoo fi nekkoon. am na luñ ci jotoon a waxtaan ba lim façon sëy yi nga xam ne fii la ko l'islam fekk ak waxit anam gi nga xam ne noonu la ñu ko doon defee. tey nag ñu war a waxtaanee tomb bi nga xam ne moom la ñuy wax at targhib fi ziwaaj, maanaam soññee ak xiirtal nit ñi suñu dugg ci bunt bi nga xam ne moom la ñuy wax sëy, ñu tàbbi ci anam bi nga xam ne moom noonu la gën a rafetee te noonu la dëppoo ak lislaam, waaye ñu bëgg a waxtaanee ci njëriñ yi nga xam ne nekk na ci, ñu bëgg a waxtaanee naflaay ak jàmm gi nga xam ne suñu borom def na ko ci. kon tey incha allah loolu la ñu war a waxtaanee. sëy nag da di lu baax lool te am solo lool ci dundu doomu aadama, waaye mbokk yi ku ne xam ne ni suñu waxtaan yi wees am na lu ñu jotoon junj di wane ni suñu borom digle na ko, yeneen bi feddali na ko, waaye taxul ñu def ko farata ci nit ñi rawatina jullit ñi pour mu nekk par force ci ñoom ne dañ ko war a jëfe. waaye dafa am lu ñuy tuddee azziwaajul waajib, am lu ñuy tuddee azziwaajul mustahab, am lu ñuy tuddee azziwaajul xaraam, am lu ñuy tuddee azziwaajul makruh, am lu ñuy tuddee azziwaajul mubaax. maanaam sëy am na ci façon boo xam ne bu war la, am na ci boo xam ne it lu ñu sopp la, am na ci boo xam ne bu xaraam la, waaye am na ci boo xam ne bu ñu sib la, waaye am na ci boo xam ne it bu dagan la ala kulli haal. waaye ànd ak loolu yëpp mun nga ne nit ki am na nu tabiyaam di demee ak ni dundam di demee ak ni xaalaam di demee, sëy day nekk lu war ci moom pour mu def ko. am na it nu muy mel dañuy sopp ci moom ngir mu sëy, maanaam mu wut soxna, waaye am na it koo xam ne am na nu muy mel wala am na nu ko yàlla di bindee it sëy bi du dagan ci moom, waaye day nekk lu xaraam ci moom wala façon ba bopp. waaye it am na façon sëy boo xam ne wala nit ki fu muy toll ak xaalaam lu muy laaj ngir mu sëy ci dañuy nekk lu ñu sib, waaye am na façon ak nit ki xaalaam foo xam ne bu fa tolloo sëy lu dagan lay doon ci moom, bu baax lay doon ci moom. ala kulli xaal xeetu xaalaat yi ak façon sëyin yëpp insha allah suñu borom bu ñu mayee gudd fan ak wér bëgg nañ ci dëkk. waaye tey ñu war a waxtaanee ci targhib fi ziwaaj. boo gisee suñu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim mu ngi wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci suratu raad, wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. maanaam yebal nañ ay yonent yu la jiitu woon, am ci yonent yooyu ñoo xam ne nag dañ leen defal ay azwaaj, defal leen ay zurriya, maanaam dañ leen defal ñu am ay soxna, waaye am na ci ñoo xam ne yemuñ ci am soxna waaye dañ leen may ay njaboot. kon da ngay gis ni lii ab sunna la, am sunna boo xam ne bu fi yàgg la, ndax suñ borom moo ko wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. te yonent bi moom ci boppam doon na wax ni am na ñeenti mbir yoo xam ne
ci sunnat yeneen yi fi jiitu woon la bokkoon dan wax ne arbaun min sunanil mursalin alxinna beneen riwaaya bi ne alxayaa wa taattur wa siwaak wa nikah maanaam suñu mahallu saahid ci wax ji mooy an nikah mu ne sëy dafa bokk ci li nga xam ne sunnay yenent yi fi jiitu woon la wala sunnay yenent yi la kon da nga ciy dégg ne fu ko def rek non seulement waxuma laa yem ci roy bi nga roy yenent bi waaye roy nga mbooleem yenent yi ci li nga xam ne moom lañ doon def kon bàyyi ko dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la ci amul benn ngànt bu taxaw war a mën a tax nga bàyyi ko kon ku ko mën a def rek def ko comme ni ñu ko waxee ci xadiis yi des na si dikk insha allah am na ay ayat alquran yu bëree bëri yoo xam ne day soññee ci wàllum sëy lu ci mel ni fu suñu borom doxee wallahu jaala lakum min anfusikum azwajan wa jaala lakum min azwajikum banina wa xafadatan wa razaqakum min at-tayyibat am na foo xam ne yàlla nee na moom moo leen defal ay soxna yoo xam ne ci yéen lay tukkee ci seeni maanaam yéen nit ñi ngeen am soxna yoo xam ne soxna nit lay doon kon aaya bi li mu la bëgg a jàngal mooy léeg-léeg nga dégg kuy woote woo ni am na ay jabaru jinne ak yi ñuy demee waaye l'islam ak sharia li mu digle te rafetlu ko mooy azwajan min anfusikum azwajan maanaam soxna yi dañuy nekk nit comme yow waaye du caagee ni nga dem ci beneen xeetu mbindeef yi dafa wut soxna loolu ku ko def ndax da ngaa yëgut wala da ngaa xamut waaye l'islam li muy soññee mooy nit di sëy ak nit ñi moom jinne di sëy ak jinne loolu mooy sunna si nga xam ne moo nekk ci xaalam bi waaye ku def dëgg bi maanaam safaan ba wala contraire ba noppi yaakaar ne ndam la loolu dañuy xam ne yëgoo beneen bi suñ borom subhanahu wa taala jël na sëy boole ko ci ay kéemtaanam mu ngi wax ci alquran wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun yàlla nee na bokk na ci ay kéemtaanam moom mooy ki nga xam ne moom moo leen sàkkal ay soxna yoo xam ne ci comme ay nit lañ maanaam ci seeni bopp ñu tukkee ci yéen ay nit lañ comme yéen munoon na wax ku nit na wuti soxna jinne wala jinne na wut borom këru nit waaye waxul loolu dafa ne nit na sëy ak nit jinne sëy ak jinne te nee na lii dafa bokk ci ay kéemtaanam waaye nee na wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mu def seen diggante cofeel mbëggeel ak yërmande lii yëpp ay xeetu soññee la li nga xam ne suñu borom mu ngi ciy soññ nit ki pour mu wut soxna yàlla mu ngi waxaat ci alquran wa ankihul ayaama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum al ayaama bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne amuñu ay soxna mu ne ñu amul soxna ñu góor nañu takk ji ñi nga xam ne amuñu ay borom kër ci jigéen ñi minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum jamono yi nga xam ne jaam ñu doon am ak ay jéebéer mu ne jaam ñi koo leen ci mën a may soxna ngeen may ko waaye jéebéer yi koo leen ci mën a takk ngeen takk ko waaye jéebéer yi tamit ku ci mën a am borom kër na am borom kër jaam yi tamit ku ci mën a am soxna na am soxna nee na donte ni in yakunu fuqara yughnihim allah min fadli donte ni dañoo ñàkk nga xam ne aaday Sénégal liy baaxoo mooy ki nga xam ne situation demee wut noonu jàpp nañu warta am soxna waaye déggal suñu borom wax in yakunu fuqara yughnihim allah min fadlihi wallahu wasi'un alim nee na bu dee ay way ñàkk lañ da nga xam ne daanaka luñ dépassé fa duñ ko am nañu dugg ci mbirum soxna te xam ne suñu borom subhanahu wa taala nee na bu ñu nekkee ay way ñàkk suñu borom dina leen woomalal kon léeg-léeg nga dégg sénégalais dañ koy faral di wax waaye kàddu gi dëgg la léeg-léeg ñu naan la loo ñàkk-ñàkk moom la terewul soxna amaan na boo amee soxna rek suñu borom wërsëgal la am na fu ñuy wax ni borom kër lu tax ñu koy soññ pour mu am soxna ñàkk bu mu tax mu bañ am soxna waaye na wut soxna mais bu ñàkkee ndax bés bu amee soxna suñu borom subhanahu wa taala day boole wërsëgu soxna si ak wërsëgam teg ko ci loxoom donte ni wax ji dañ koy wax nii rek dans l'air waaye boo xoolee boo ko delloowee ci diine di nga ko mën a lay ndax góor moom la suñu borom dogal ci moom mu war a joxe dépasse war a faj war a dundal war a wodd war a dëkku ak yi ñuy demee yooyu yëpp nag bu ñu ko indilee beneen doomu aadama ni moom teg ko ci loxoom mu yor responsabilité boobu wax dëgg yàlla am nañu rafet njort ni suñu borom subhanahu wa taala dina ko xéewalal lu mu suturaaloo moo tax yàlla ne in yakunu fuqara yughnihim allah min fadlihi wallahu wasi'un alim moo tax léeg-léeg nga dégg fu ñu naan la boo nekkee ab célibataire mën nga bañ a yëg yenn responsabilité yi
waaye boo nekkee ab marié yor soxna di nga xam ne am na responsabilité bu tegu ci yow dina la yokk jom dina la yokk courage dina tax la gën a góorgóorlu te xeetu góorgóorlu yooyu ak jaayante yooyu day ubbi ay buntu wërsëg ndax sabab la ci li nga xam ne mooy ubbi buntu wërsëg ndax saa boo xëyee di nga xam ne am na li la war am na loo war a def ak yi ñu demee kon li yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom subhanahu wa taala mu ngi soññi nit ki di xiirtal nit ki rawatina jullit bi ci mu wut soxna ndax yi mu wax fii yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci benn xadis boo xam ne mu ngi ci sunanu Tirmisi yonente bi dafa wax ni salaasatun xaqullahi ala awnihim mu ne ñett a ngi nii suñu borom subhanahu wa taala maanaam lu war la lu dëggu la ci suñu borom subhanahu wa taala ci dina leen dimbali mu ne ñett ñooñu mooy kan mu ne al mujahid fi sabilillah ki nga xam ne day jihaad ci yoonu yàlla wal mukatibu alladi yuridu al ada ak ki nga xam ne dañ koo jàpp mu nekk jaam muy liggéey di jaayante ngir fay ab sangam ngir mun a moom boppam mu ne wan naakihu alladi yuridu al afaaf mu ne ak ki nga xam ne dafa takk soxna ngir fegu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett ñi suñ borom subhanahu wa taala lu war la ci moom te ku dogu la ci dina leen dimbali kon lii yëpp suñu mahallu saahid ci hadis bi mooy wan naakihu alladi yuridu al afaaf ki nga xam ne dafay takk soxna ngir fegu ndax ñàkk am soxna dafa bëri bunt yoo xam ne mën na koo ubbi ci wàllu njaaloo ak may waaye am soxna dina fekk bunt yu bëree bëri dina tëj bunt yu bëree bëri ci wàllu googu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon soññee ci nit ñi pour ñu wut soxna dafa am saxaaba bu ñuy wax Sawbaan radiyallahu anhu nee na ba aaya bi suñu borom di wax ni wallazina yaknizuuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim nee na ba aaya bi wàccee suñu borom di wax ni ñi nga xam ne ñu ngi dajale koom lu mel ni wurus xaalis te aaya bi ci suratu Tawba nee na ñi nga xam ne dañuy dajale wurus ak xaalis te duñ ko joxe ci yoonu yàlla yow yonent bi nang leen dëggal xamal leen ni mbugal bu metti ñeel na leen kon nee na Sawbaan nee na ba aaya bi wàcce saxaaba yi fekk yonent bi ak saxaaba yi nga àndoon ci benn tukki saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent bi laaj ko az-zahab wal fidda maanaam ban ci ñaar yi wurus ak xaalis ayul maal xayrun fanattaxizuhu ban moo ci gën ñi fàggu ko ngir joxe ko pour mun a mucc si mbugal bu metti waaye léegi yonent bi tontu yi daf leen ne lisaanun zakir wa qalbun shakir wa zawjatun muminatun tuinuhu ala imanihi yonent bi ne leen am na lu gën lii wurus ak xaalis yi yëpp ngeen dox am na lu ko gën ñu ne ko lan la yonent bi ne leen làmmiñ wu saxoo zikr maanaam di tudd yàlla moo xam day jàngal quran moo xam day bari li muy wax baatu laa ilaha illa allah muhammad rasulullah moo xam day bari li muy def yeneen tasbihaat ak yeneen tazkiraat ak xol boo xam ne xol bu dëkkee sant suñu borom subhanahu wa taala la mu ne waaye nag wa zawjatun muminatun tuinuhu ala imani ak soxna soo xam ne soxna su baax la su gëm yàlla la soo xam ne moo koy dimbali si wàllu ngëmam nee na lii moo gën wurus ak xaalis ku ci amut wurus ak xaalis woo xam ne war nga ko mën a dajale pour joxe ko ci yoonu yàlla nee na fexeel ba fàggu ñetti mbir yi lisaanun zaakir làmmiñ wu saxoo tudd suñu borom subhanahu wa taala wa qalbun shaakir xol wu saxoo sant suñu borom subhanahu wa taala wa zawjatun muminatun tuinuhu ala imaanihi ak soxna su baax soo xam ne moo lay dimbali ci sa wàllum ngëm yàlla lii at-Tabari moo ko solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ba léegi lu xaw a mel nii nee na ñeent yi ku ko suñu borom subhanahu wa taala jox na la yiw ak aduna ak alaxira mu ne arbaun man asaabahunna faqad utiya xayra dunya wal axira yi na ko ban ak ban mu waxaat comme li mu waxoon ñett yi mu waxoon mu dolli ci benn muy qalban shakiran xol bu dëkkee sant suñu borom subhanahu wa taala wa lisaanan zakiran ak lam wu dëkkee tudd suñu borom subhanahu wa taala wa badanan alal balaa'i sabiran ak yaram woo xam ne dafa dëkkee di muñ bépp balaa boo xam ne suñu borom wàccee na ko ci moom waaye wa zawjatan la tabghihi huban fi nafsiha wa maliha ak soxna soo xam ne du sàgganu ci boppam du sàgganu ci alalu borom këram xadis bi Muslim moo ko solo kon lii yëpp lim lay wan mooy am na ngëneel am na ay fadail yu bëree bari yi nekk ci wàllum takk soxna moo tax islam du ci découragé loo nit ki waaye da ko ci encouragé loo ndax bunt yi mu mën a fekk ci wàllum safaan dafa bëri waaye bunt yi mu mën a tijji ci wàllum yiw dafa bëri lool yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ni àdduna ab yóbbal yi gën ci yóbbalu àdduna yi mooy soxna su baax
nee na ad-dunya mata maanaam xam nga ñun boo xoolee adduna bi dañ fay jaar war a jàll waaye diggante biñ fi jaaree war a jàll bokk na ci yóbbal yi gën yi ñu fiy jëlee bokk na ci mooy am soxna su baax soo xam ne moo lay dimbali ci sa wàllum diine moo tax mu ne wa xayru mataiha almaratu saliha bokk na ci yóbbal yi gën ci yóbbalu adduna yi mooy soxna su baax mbokk yi lii rek lañ ciy déggee ni wax dëgg yàlla am soxna am na ay ngëneel yu bare yoo xam ne génnee na ko ñàkk am soxna moo tax bokkul ci lislaam koo xam ne amoo benn ngànt bu la teree wut soxna nga toog ne doo wut soxna ak bunt boo ko mën a la yenal mais bu dee da nga bëgg a def ak tabattul mooy lan tabattul mooy beru soxna yi beru aduna beru mboolee mbir yi nga xam ne daanaka mun nañ ne dafa xaw a saayre ne da ngay jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala comme ni nga ko doon gisee yenn sufiyanke yi di ko def am na solo lool lu baax la waaye li ko gën fuuf mooy am soxna ba noppi di dëkkee di jaamu yàlla ci soxna si di jaamu yàlla ci yeneen xeetu anam yi nga xam ne noonu la ñuy jaamoo yàlla ak tabattul islam di ko encouragé law la ngant illa qaadiha maanaam illa boo xam ne illa bu bir la bu fës la mooy tax islam di encouragé tabattul maanaam bañ am soxna labbewu comme ni ñu koy waxee waaye fekk illa yooyu noonu amut islam du encouragé ak tabattul dafa am ñetti délégation yu musaana dem ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ demee ci kër yonent bi gis ak soxnaa yonent bi alayhi salaatu radiyallahu anhum bañ gisantee ak soxnaa yonent bi ñu laaj leen ci wàllum yonent bi naka lay jaamoo yàlla naka lay nekkee ak ñoom pour ñu mun koo rey bañ laajee ñu xibaar leen wax leen ni nga xam ne noonu la yonent bi mel ak noonu la firee ci wàllum jaamu yàlla ak ni nga xam ne noonu la dëkkee def ay nawaafil ak yeneen amalu saalihaat yi nga xam ne yonent bi dëkkee na ko di ko def bañ leen waxee loolu mbir mi xaw leen yéem lool ñu ne yonent bi ñu gën fuuf te mu ngi def lii nii xeetu ijtihaad yi mu ngi koy def kon ñun naka fan lañ mën a dabe yonent bi fan lañ mën a jaar fan lañ mën a roye yonent bi wa ayna nahnu min nabi sallallahu alayhi wa sallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar c'est-à-dire yonent bi moo mel ni ci xeetu jaamu yàlla kon ñun daanaka ñu xaw a xeeb seen bopp daal xaw a xeeb seen bopp xaw a xeeb li nga xam ne moom la ñuy jëf ci wàllum ibaadaat ñu gis ni daal ñoom ñu sàggan lañ bañ leen waxee loolu ba noppi ku nekk ci ñoom daa di dogu am kenn ci ñoom ku ne man de bés ni ki tey naa saxoo di julli guddi ba faw amaana fa inni usalli layla abadan dootuma nelawati benn guddi damay dëkkee di naafil keneen ki ne man moom damay dëkkee di woor sama biiru dund daanaka sama bis yëpp dama koy jox yàlla di ko woor keneen ki ne wa ana a'tazilu nisa fala atazawwaj abadan keneen ki ne man moom dootuma takk soxna damay beru jigéen bi dëkkee jaamu suñu borom subhanahu wa taala ku ci nekk daal ci ñoom ñetti délégation yi demoon am ci ñoo xam ne ku ci nekk am nga loo tànn ne loolu ngay def ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ñu xibaar ko mbir mi mu woolu leen bañ ñëwee mu ne leen antumul ladhi qultum kaza wa kaza yéen a wax lii ak lii mu ne teel leen liy wax ñii nee nañ dañuy beru seen soxna yi dañuy bàyyi soxna dootuñu takk wala ñuy takkoon dañ leen di yeewi dëkkee jaamu yàlla ñii nee nañ dootuñu lekk bëccëg dañuy dëkkee woor ñii nee nañ dootuñu nelaw guddi dañuy dëkkee nawaafil mu ne amma wallahi déglu leen di tontu amma wallahi inni la axshaakum lillah la axshaakum allah wa atqaakum lahu man maa leen gën a ragal yàlla maa leen gën a mën a toroxlul yàlla waaye nag ànd ak loolu yëpp nag laakin ni asuum wa uftir damay woor di dog maanaam sama biir dund dëkkee bu ma ko koor damay woor tey toogaat ay fan wala ma woor altine ak alxamis yeneen jours yi ma dëkkee di lekk léeg-léeg sama xëyee kooru sunna fekk damaa ñàkk lu ma lekk ñu indil ma lu ma war a lekk ma dog sama koor lekk muy sawmu tatawwu mu ne wa usalli wa arqud dinaay julli dinaay naafila guddi waaye dinaay tëdd dalal sama jëmm ji dinaay nelaw mu ne wa atazawwaju nisaa dinaa takk ci soxna yi maanaam ci jigéen ñi kon lépp loo xam ne nee ngeen da ngeen koy bàyyi ndax lan sama façon jaamu yàlla bi ñu leen wax da ngeen bëgg a xeeb seeni bos mu ne man nag li ngeen ne da ngeen koy bàyyi yëpp maa ngi koy def ànd ak loolu yëpp maa ngi jaamu suñu borom subhanahu wa taala maa ngi toroxlul yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon lii da nga ciy déggee ni am soxna terewula àgg ci yàlla terewula am himma bu rëy a rëy ci wàllum jaamu yàlla waaye ñoom dañoo jàppoon ni seen
soxna yi ñoo nekk seen kiiraay seen diggante ak seen borom ñii jàpp ni seen yendoo lekk géeg naan gi mooy seen kiiraay ñii jàpp ni seen nelaw yu bëri guddi gi mooy seen kiiraay yeneen bi ne yii ngeen bëgg a dàq yëpp dama koy def ànd ak loolu yëpp nag maa ngi jaamu suñu borom subhanahu wa taala mbokk yi kon islam du encouragé ak tabattul islam du ko encouragé maanaam toog rek ne du ma am soxna islam du ko encouragé mukk bokkul ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam keneen ku koy def feneen nga ko royee islam dina la dogal ngant nag am na loo xam ne moom bu newee amaan na dinañ ci dikk ci suñu waxtaan yi ñu war a ñëw am na loo xam ne am na xaala boo xam ne bu dee sa dund noonu la mel bu dee noonu la yàlla na too su boobaa dañ lay ne mën nga def ak tabattul waaye fekk loolu amul islam du la sant loolu mbokk yi ku ñu wax Saad ibn Abi Waqaas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci texe doomu aadama ñetti mbir mu ne waaye it bokk na ci texee di doomu aadama ñetti mbir bokk na ci liy woyofal dundu doomu aadama ñetti mbir yi waaye bokk na ci liy diisal dundu doomu aadama mooy ñetti mbir yi ñu ne ko yan ak ban mu ne min saadati ibnu aadama al mar'atu saaliha soxna su baax wal maskanu saalih dëkkuwaay bu baax wal markabu saalih ak waruwaay bu baax ñetti mbir yi nii bokk na ci li nga xam ne day oyofal day naatal dundu doomu aadama bi waaye safaanu ñetti mbir yi tamit day diisal day nakkaral dundug doomu aadama muy ban ak ban mu ne almaratu suu mooy soxna soo xam ne yàlla nañ ci àll musal soxna su bon la wal maskanu suu ak dëkkuwaay boo xam ne melut na mu war a mel wal markabu suu ak warwaay boo xam ne melut na mu war a mel ndax yii yépp bu ci nekk benn buntu la pour nga jaaree ci mun a yombalal sa jaam yàlla mun a yombal sa liggéey àdduna ngir ni nga texee ëllëg waaye ñett yi bu la ko suñ borom xañee it daanaka day sab texee di day daal di doy waar boo nekkul ko góorgóorlu dëgg moo tax yàlla na yàlla defal ñett yi nga xam ne mooy texe doomu aadama ci la nekk moo tax beneen riwaay bi yeneen dafa ne ñett yi nga xam ne texe doomu aadama ak noflaak doomu aadama ci la nekk mu ne almaratu saaliha mooy soxna su baax mu ne lan moo tax soxna su baax mu ne taraaha tujibuk da nga koy xool di yéemu ci moom wa taxib fa taamanuha ala nafsiha wa maik nee na boo fàddoo wan ko ginnaaw maanaam boo tukkee wala nga am feneen foo dem wala nga dem mission ak yi ñuy demee nee na di nga am kóolute ak xel mu dal ci ni nga xam ne noonu lay wattoo boppam ak ni nga xam ne noonu lay wattoo sa alal xoole yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax taraxaatu ajibuk boo ko xoolee ngay kontaan mu lay yéem ndax mbaaxam waxu la ndax taaram de ndax nit ki mën na am taar ba noppi te melut na mu war a mel nekk ku sàgganu lool nekk ku ñaaw jikko lool waaye dafa ne da nga koy gis di yéemu ci moom ndax lan ndax yiw ak mbaax gi nga xam ne nekk na ci moom mu ne waaye waruwaay bu baax it boo gisee mu baax mooy day nekk sa jumtuwaay woo xam ne ci ngay mun a dox say soxla ci ngay mun a daw say course nee na loolu dafa bokk ci li nga xam ne day yombal sa wàllu liggéey ak sa wàllu jaamu yàlla mu ne kër gu yaatu it bu baax ñun nag jàpp nañu kër gu baax rek mooy kër gu luxe waaye kër gu yaatu bu mag nam war a mel moo xam dëkkuwaay moo xam ci ngay dal ba sax ci nga luye ba sax fiñ la abal na sell te mel na mu war a mel di caaga ne nag lu luxe rek mooy lu sell déedéet waaye na nga ci mën a jaamu yàlla na nga ci mën a suturlu nee na loolu it day yombal sa liggéey ak sa jaamu yàlla suñ borom subhanahu wa taala nee na waaye safaanum ñett yii nii bu ci nekk rek bu la ci suñ borom nattoo safaan ba dal la nee na daanaka ci nakkar ak tiis lay dëkk bu ci jiitu mooy almaratu mooy jigéen ju bon nee na taraaxaatata su ot da nga koy xool rek ngay amee nakkar fii da lay jàngal ni jigéen lu mu rafet ci wàllum zahir ci wàllum taar te jikko ba baaxut melut na mu war a mel boo koy xool yow mitit ngay yëg te pourtant rafet na jëmm ji nii waaye lan moo tax yow ngay yëg mitit mooy biir ba baaxut na muy dundee ak yow baaxut moo tax mbokk yi damay faral di wax ni génération léegi bi nag li ci ëpp moom bu ñuy takk soxna taar la ñuy xool waaye nag taar bokk na ci dernière maanaam ci dernière position la nekk ci choix yi nga xam ne moom la ñu war a takkee soxna comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee dañ ko takk ngir rafetaayam ngir diineem ngir askanam ngir alalam waaye nag na nga tànn borom diine bi boo bëggee tonu soo bëggul door sa loxo ci ëkk léegi nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu dee soxna su bon la saa yoo ko xoolee rek ab nakkar ngay am nee na wa taxmilu lisaanaha aleyk rawatina nag koo xam ne dafay dëkkee di la wax ay wax yu ñaaw dafay jël làmmiñam bi rek yan la ko lu ñaaw rek ngay dégg mu ne wa in ghibta anha lam ta'manha ala nafsiha wa malik boo fàddu woon wan ko ginnaaw sax doo am kóolute ci moom ci boppam
xamoo ba xam ku fegu la du ndax lan mbonteen doo ko wóolu ci boppam mun na laa may waaye wa maalika doo ko wóolu ci sa alal ci li nga xam ne mën nga ko bàyyee te alal bi dafa yaatu say doom mën nañ ci dugg lépp loo xam ne lu lay mën a jëriñ la day daal di dugg ci alal googu muy wax mu ne noonu la it waruwaay bu bon boo ko amee coono la yaakaar naa loolu moom borom oto yu bon yeeg borom moto yu bon yeeg borom fas yi nga xam ne dañoo xaw a doy waar xam nañ ci dara léeg-léeg nga am oto boo xam ne daanaka coono la ñàkkoon am oto bi moo ëpp noflaay ci yow noonu la la yàlla dina toog moto boo xam ne daanaka coono la lay jural ñàkkoon am moto bi tey yéeg ci katataaa yeeg taxi yi yaakaar naa mooy ëpp noflaay ci yow mu ne noonu la mel mu ne waruwaay bon boobu fa in darabtaha asbaat moom mu ngi koy misaale ci wàllum lu mel ni giléem fas ak mbaam nee na boo koy dóor sa yaa ngi coono ku ne xam ne ni di dóor ab dara sant dara mu war koo def mu bañ nga koy dóor yaakaar ne dóor dina jur dara nee na donte ni dina jur dara waaye dina def coono ci dóor gi nga koy dóor dafa mel ni xale rek xale booy jubbanti war koo dóor foo jaar dóor gi am na coono am na lu gënoon dóor gi mooy lan yàlla na tolla mu nekk baax nga wax ko mu dégg nga digal ko mu def tere ko mu bàyyi loolu moo ëppoon ndax laaj mu ne noonu la waruwaay bu bon mel noonu la ko toppee ba ci ñetti mbir yëpp daal di jeex xam naa waxtaan wi mu ngi bëgg a gudd sax ñu daal di tënkal mbokk yi sëy dafa bokk ci yi nga xam ne day mottali diine nit ki wa ziwaaj ibadatin yastakmilu l insanu biha nisfa diinihi maanaam sëy benn façon jaamu yàlla la boo xam ne day mottali daanaka mën nga ne mooy genn wàllu jaamu yàlla te wa yulaqa biha rabbahu ala ahsani haalin min at-tuhri wa an-nuqaa maanaam nit ki bu góorgóorloo ba am soxna su mel na mu war a mel mu ànd ak moom jaamu yàlla daanaka dina dajeek boromam ci xaal boo xam ne xaala bu set la bu sell la ndax lim buntu ñaawte fi mu ko fegal ak buntu yu baax yi mu ko ubbil lu tax ñu ne takk soxna su baax nga ànd ak moom jaamu yàlla genn wàllu diine la mais bu dee soxna su bon sax nga koy muyal mu bañ laa may loo yàlla xam nga léeg-léeg nga am soxna soo xam ne day nekk sa buntu pour jaamu yàlla waaye léeg-léeg yàlla na toola soxna soo xam ne day nekk sa buntu ngir may yàlla loolu ñu xam naa buñ duggee dugg ci explication bi dina xaw a compliqué dina xaw a jël temps waaye ñi xam dinañ xam maanaam dina am soxna soo xam ne da lay yombal lool ci say wàllu jaamu yàlla soxna soo xam ne day ñëw yokku sa ittihaad yokku sa joxde ci wàllum yàlla sa góorgóorlu sa pastéef léeg-léeg nga am soxna soo xam ne da ngay sàggan ba day yokk sa yaafus ci wàllum yàlla koo koy soxna su bon si yàlla na ci yàlla musal moo tax soxna su baax moom day yokk góorgóorlu ci wàllum suñu borom subhanahu wa taala la moo tax ñu ne soxna genn wàllu jaamu yàlla la mooy motal sa genn wàllu diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man razaqahu llahu imraatan salihatan faqad aanahu ala shatri diinihi falyattaqi llah fi shatri lbaaqi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala may na la dimbali na la gis nga faqad aanahu ala shatri diinihi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala wërsëgal na la man razaqahu llahu imraatan salihatan faqad aanahu ala shatri diinihi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala wërsëgalee na la soxna su baax nee na dimbali na la ci sa genn wàllu diine nee na fal yattaqillah na nga ragal yàlla fi satril baaxi ci genn wàll gi def maanaam bu doon jaam yàlla 100% la boo amee soxna 50% yi boo amee soxna su baax nga ànd ak moom di jaamu yàlla 50% yëpp daanaka suñu borom dimbal na la ci defee nga ko na mu waree paase nga ko léegi 50% moo def ngeen ànd ko yéen ñaar jaamu yàlla moo tax mu ne na nga ragal yàlla góorgóorlu ci li nga xam ne moom moo def muy genn wàll bi def dafa am benn saxaaba boo xam ne dañ koy wax Abdullah ibn Mas'ud nee na sama dund bu ci desutoon lu dul fukki fan law lam yabqa min ajali illa 10 ayaamin wa a'lam anni amuutu fi aaxiriha wa liya tawlu nikah fihinna la tazawwajtu maxaafata alfitna mu ne su ma leeroon sama dund gi amul lu ci des lu dul fukki fan te mu leer ma ni fukki fan yi mun naa ci takk soxna bu dee aw ma soxna mu leer ma ni fukki fan yi dinaa ci takk soxna nee na dinaa takk soxna ngir bañ a tàbbi ci fitna kon li ñu doon wax sànq mooy ñàkk am soxna mun na laa dugal ci fitna mun na laa dugal ci yu baree moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ni yaa ma'shara shabab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj yéen ndaw ñi képp koo xam ne mën nga jaayante maanaam xëy lijjanti loo lekk lijjanti lu soxna si lekk jaayante dafa bëri ay façon mën nga fexe ba dëkk utal soxna si fa mu dëkk wala ak yi ñu demee daal taxawu ko nee na yooyu ku ko mën rek falyatazawwaj na nga takk na nga ut soxna nee na ndax lan moo tax nee na fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj nee na moom moo gën a mën a fekk bët te moo gën a mën a sellal ak pëy
nee na wa man lam yastati fa alayhi bis sawm lii daal ku ko mënut maa ngi lay dénk na nga saxoo koor fa innahu lahu wijaun maanaam koor gi mooy nekk li nga xam ne mën na la fekk ci li nga xam ne boo amoon soxna tey buntu yëpp ñi ngi jéggalu ci dagg-dagg boobu kon nee na ku ci amut mën-mënut kàttanut yi nga xam ne mooy daje ko nit ki suñu borom subhanahu wa taala mën ko dénk soxna ku ko amul na nga saxoo koor nee na ndax koor gi mën na la fegal ci bunt yi nga xam ne moo doon tax nga tàbbi ci fitna mën na la tëjal bunt yooyu noonu ndax mooy nekk sa wija kon balaa ñoo gën a guddal rek ñu tënk fii nii ci wàllum soññe gi ci wàllu soxna lii la ci yonent bi alayhi salaatu lii la ci suñu borom subhanahu wa taala wax lii la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax kon mbokk yi ginnaaw ba ñu waxtaanee ci yëpp des na dikk nag ci atteb takk maanaam jëm mi am soxna atte bi comme ni ñu ko waxee woon sànq yaa war yeeg yaa ñu sib yeeg fa muy tollu xaraam ak yooyu yëpp ya ca xaraam ak yooyu des na ci dëkk waaye ala kulli xaal islam moom mu ngi soññ si ñu wut soxna rawatina ndaw ñi nga xam ne suñu borom dénku leen ko ñi nga xam ne it amoon nañ ko suñu borom moo xam daf leen a tàkkale ci façon anam yi moo xam dañoo tàkkalikoo ci wàllum pate wala dañoo tàkkalikoo ci wàllum génn àdduna ak yi ñu demee ku ci amaat possibilité noo mën a amee soxna wala noo delluwaat ak sa soxna ki nga xam ne da ngeen tàkkalikoo te nga gis ni delluwaat bi maslaxa nga delluwaat bi ndax islam loolu lay encouragé ngeneel yu baree bari moo ci nekk te ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk yonent bi doon wax ni fa man raxiba an sunnati fa laysa minni te wax ji nekkul lu ndaw nee na képp koo xam ne dangaa xiirtalu ci leneen wëlis sama sunna maanaam da nga fee bàyyi sama sunna bëgg a nekk ci leneen yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokkoo ci man kon da nga ciy déggee ni wut soxna lu baax la benn dina la boole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen riwaaya an nikaahu min sunnati fa man lam ya'mal bi sunnati fa laysa minni nee na takk ab soxna ci sama sunna la bokk ku ci jëfewut fa man lam ya'mal bi sunnati ku ci jëfewut sama sunna fa laysa minni bokk ci man waaw xadis bu gudd la mu ngi ciy wax ni wa tazawwaju fa inni mukaasiru bikum al umam wa man kaana za qawlin falyankih wa man lam yajid fa alayhi bi siyam fa inna sawma lahu wijaa mu ngi ci sunan ibnu maaja yéen bi nee na takk leen ku ci suñu borom subhanahu wa taala dénk ak njaboot nga yor leen ci anam bu gën a rafetee ku ci am mën a sakk na nga sakk ku ci amul na nga saxoo koor nee na rawatina njaboot gi leen ci suñu borom du may ndax dama koy puukarewoo ëllëg ci yeneen kanamu yonent yi loolu ak waxin la woo xam ne ab soññee la ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour ñu wut soxna kon xam naa ni foofu la ñuy yemale suñu buntu waxtaan tey bii di ñëw insha allah ñu waxtaanaat ci yeneen tomb rawatina ci ya ca war ak ya ñu demee buñ paree insha allah dugg ci naka la ñuy takkee naka la ñuy tànne buñ paree dugg ci waajibaat yi li nga xam ne moo war jigéen ak li nga xam ne moo war góor léeg-léeg nag Sénégal damay faral di wax rek li ñuy waxtaane lu ëpp lu war jigéen ci néegu sëyam rek la ñuy wax waaye lu war góor ci néegu sëyam daanaka ñu koy waxtaane bëriwul te pourtant ni jigéen amee ay war téef yi ko war noonu la góor amee yi ko war moom it ci néegu sëyam moo tax yàlla na suñu borom subhanahu wa taala mooy ñu dégg ak topp lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la lu ci dëng ci ki doon wax la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu